Rewmi 24 TV. daleen ak jàmm mbokk yi nuyu nañ leen siyaar nañ leen yéen ñi di safo seen chaîne bi di Rewmi 24 TV. lu doy waar moo xew fële ca diwaanu Kër Massar laataa boobu sax xam ngeen ne jamono yi ñuy wax ak yéen moom El Malick Ndiaye dañu ko convoqué mu wuyu ji yoon jamono yi ñuy wax ak yoon ma nga ci yoon waaye ci doy waar mooy kii di monsieur le maire Bilal Diatta boobu nga xam ne démb daal la ñu embarqué woon pour jëli ko waaye déclaration bu mu defoon di woote résistance tey jii nag gendarmerie daal di nay dem foofee ca Kër Massar daal di fekk ji ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire Bilal Diatta jël nañ ko nag dugal ko ci seen oto mi ngi noonu di dem lan moo fa nar a tukkee balaa muy dem kii di monsieur le maire Bilal Diatta taxaw na wax ak journaliste yi ci kanamu gendarme yi ma ngay xam la ni daal moom la mu nekkoon démb ak tey du changé mukk résistance boobu muy woote tey la ko gën a mën a woote tey la gën a mën a dëggal boppam ma ngay ñaax ndaw yëpp mi ngi noonu di dem moom la ñu dugal ci oto bi moom monsieur le maire Bilal Diatta maire Kër Massar Sud boobu kon boobu oto gendarme bi ñoom ñoo ko jël dugal ko ci biir ñu ngi koy yóbbu mi ngi daal Sénégal foofu la toll jaa ngi jëf gaañi